أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا صدق الله العظيم. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ndigal bàyyikoo na fa mu daan bàyyeekoo jëm si ci biir kër sëriñ Aliou Ndiaye ndigal sëriñ Mouhamadul Muntaxa Basiru kilifteefu sëriñ Abo Bareka ak kilifteefu sëriñ Birahim Ndiaye mi nga xam ne moo di xalifa maamam ñu duppee ko maamam sëriñ Birahim Ndiaye ak kilifteefu sëriñ Moodu Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu sëriñ Aliou Ndiaye kon nag bis boobu mooy bis bi nga xam ne moo baaxoo di am ci kër gi ku gis jataay bii xool njaboot gii teew daan xool njaboot ga nga xam ne ñoo ko daan amal démb ak bërki démb ak tey nga xam ne bis ba daan am moo dellu seetiwaat ci biir kër sëriñ Aliou Ndiaye sëriñ Moudou Ndiaye nag mu ngi toog ànd ak i rakkam ak i bokkam ak i xaritam ak taalibe yi nga xam ne ñu ngi aje ci kër gi yëpp ñu ngi nii toog fas yéene amal bis bi nga xam ne baaxoo nañ ko di amal sëriñ Aliou Ndiaye nag kenn la woon ci góor yàlla yi nga xam ni ñu ngi dëkke woon fii ci biir Sénégal bokk ci biir njabootu Serigne Touba gi féetewoo Serigne Fallou ba jël léppam dugal ko ci biir lépp Serigne Fallou ba deseetul dara moom ci boppam njaboot gi tamit fa seen waajur wa nekkoon muy Serigne Aliou fa la ñu teg seen i tànk ñoom itam dañoo jël seen lépp dugal ko ci biir lépp Serigne Fallou ba deseetunu dara moo tax bis bii ñu ngi ko fas yéene amal ci bisu Kazu Rajab bi nga xam ne te la ñu jëm dina am ay mbokki taalibe ak i kilifa yoo xam ne des na fi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ndigal bàyyikoo na ci fa mu daan bàyyikoo ci xalifab sëriñ Aliou Ndiaye Guédé muy sëriñ Modou Ndiaye ak mboolem waa kër sëriñ Aliou Ndiaye Guédé ndigal li nag jóg na ñu fas ko yéene jottali sëriñ bi ne mi ngi ciy woo sëriñ Malick Mbodj ca Louga ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñu ngi wër Louga Jéeleer lu sill Daabaay ak Ngën Saar ak kan sëriñ Moustapha Diouf Touba ak kan sëriñ Njawar Ndiaye Mboro ak kan sëriñ Ismaïla Dieng Jagle ak kan sëriñ Modou Diouf Touba Tofi ak kan sëriñ Basiiru Ndiaye Dakar sëriñ Fall ak i rakkam ca Kaffrine ak sëriñ Cheikh Fall ak i rakkam ca Kaffrine ak sëriñ Aliou Ndiaye Jiwaalo ak sëriñ Aliou Diop caax réew ak kan sëriñ Daam Silla Jëleerlu Silla ak kan sëriñ Cheikh Seck Ngën Saar ak mboolem turandoo yi nga xam ne ñu ngi aju ci biir kër gi sëriñ bi ne mi ngi leen ciy woo asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi yëkkatu suñ kàddu ci turu sëriñ Modou mi fi nekk sëriñ Aliou di woo daayira organisation bi ci turu sëriñ Modou Lo Louga ak mboolam ñam daan àndal liggéey bi ci màggal gi sëñ bi nee na mi ngi leen di woo dañañ ko daan defe di jiitu si dalal ci gan ñi ba ni gan ñi de yewwee ko sëñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali ci turu sëriñ Modou Lo ak mboolem ñam ko daan àndal ñëpp ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ni ñoo daan yëkkati seeni kër di ko jox gan ñi sëñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax lu ci waay man nanga ko defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne yéenay seetaan suñu jëmm di dégg suñu kàddu ñoo ngi nii feggoog suñuy kilifa sëriñ Modou Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Aliou Ndiaye Guédé
ak mboolem ay rakkam di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. ñu yëkkati suñu kàddu nag ci turu daaira Mafatihul Bichri bi nga xam ne moo lëkkale mboolem ahfaadi Serigne Aliou Ndiaye Guédé yëpp ci góor ak jigéen mag ak ndaw ak turandoo yi nga xam ne ñoom lañ duppee Serigne Aliou Ndiaye Guédé. kàddu yi nag mooy di leen fàttali bis bi nga xam ne at mu jot dañ koo baaxoo di amal di ko waajale bisu màggalu Kazu Rajab bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Serigne Aliou Ndiaye Guédé di ko yëgal mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi di ko fàttali daaira Taysirul Asir bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti Baye Serigne Ndiaye Guédé yëpp di ko yëgal itam mboolem daaira yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi yëpp te sëtoo ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba. bis bi nag ñoo ngi ko tuddee Serigne Cheikh Ndiaye Kaolack mi nga xam ne mbokk la woon ci Serigne Aliou Ndiaye Guédé di wëllëreem di xaritam ñu di ci woo ak njabootam. bis bi itam danañ ci fàttaliku Serigne As Ndiaye doonoon rakk ci Serigne Aliou Ndiaye Guédé ñoo ngi ko yëgal ak njabootam. di ko yëgal itam njabootuk Serigne Mbusoobe Ndiaye moom it ñu ko ciy fàttaliku doonoon rakk ci Serigne Aliou. di ko yëgal itam mboolem njabootuk Serigne Mbacke Ndiaye Guédé moom Baye Si Ndiaye Guédé bis bi itam dañ ko ciy fàttaliku ñoo ngi ko yëgal mboolem ak njabootam di leen ci woo. ak soxna Mbaye Diouf mi nga xam ne nekkoon na dëkkandoo ci Serigne Aliou Ndiaye Guédé moom la Serigne Aliou Ndiaye Guédé daf koo dëkkoo woon ñu ko ciy fàttaliku ak soxna Loota Ndiaye moom Serigne Aliou Ndiaye Guédé. kon nag ñoo ngi koy yëgal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm bàkkib Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaa il mursalin sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a sell ci turu sëriñ Mouhamadou Ndiaye xalifa sëriñ Aliou Ndiaye di mbokk di xarit di lépp ci turam lañ leen di nuyu ak turu njabootu sëriñ Aliou Ndiaye gépp mboolem ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci seen tur di wax ci turu bokk yi nga xam ne moom ñoo seq sëriñ Aliou ndax sëriñ Aliou day Sénégal mënuñoo lim ñëpp waaye dañuy tudd rek di junj ci li nga xam ne moom lañ mën a tënk ci am xel wax na ñu ngi woo mboolem koo xam ne nii njaboot nga koo xam ne yaa ngi bokk ci Maam Maaram Mbakke ñu ngi lay woo ci bisu Kazu Rajab bi nga xam ne dañ cee def mu nekk bis boo xam ne moom ci la ñuy fàttali suñu Aliou Ndiaye ndax daf ne woon bu ko kenn defal bis Kazu Rajab mooy bisam ndax moom léppam ci sëñ Fallou la ne ni ko sëñ bii waxee léegi kon bis boobu moom la ñuy fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ci Maaram yëpp bàyyiwuñu kenn ak képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci Demba Buna si buñ ko waxee nag lu yaatu la ndax Demba Buna bu ñuy leeral it dañuy wax ne mooy maami Xaali Mor Basin ndax moo jur Basin mi jur Xaali Mor Basin kon looloo tax njabootu Mor Basin ma Demba Buna yëpp ñu ngi leen koy yëgal fu mu fi mën a toll rek ak fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi ñu ngi leen koy yëgal ak bitim réew ñu ngi koy yëgal njaboot yi itam maama xaram gépp bàyyiwuñu kenn la ko tàmbali ca Ahmadou Dieng Mor Dieng ñëpp ñu ngi leen koy yëgal di ko yëgal itam njabootu njaayeen gépp bàyyiwuñu kenn ndax njaayeen googu bu ñu ko waxee dana yaatu lool ñu ngi koy yëgal kër sëñ Mor Xadis ak sëñ Malick Bassine ndax dañuy wax ne tàgge bu ne am na jàppal diw kon ñu ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp ñoo xam ne bis bi seen bis la ñu ngi leen ci woo ci turu sëñ Modou ak i rakkam ñu ngi woo tim ki nga xam ne moo fi nekkal Xaali Mor Bassine di sëñ Moustapha Ndiaye ca kër Ale di xalifa sëñ Mor Xaali Mor Bassine Ndiaye kon moom itam sëñ baa ngi koy woo ci bis bi di ci woo itam mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal kër gi yëpp bàyyiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw kon lii rek la amoon ci woote bi ci gàttal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. maa ngi nuyoo ci turu kër Serigne Aliou jigéen ñëpp di leen nuyu di leen soññ ci bisub Kazu Rajab bi nga xam ne benn joxoñ rek lañ am ba ñu Serigne Aliou joxoñoon muy bisub Kazu Rajab ñu dolli pësteef yi teel a ñëw ci waañ wi teel a ñëw ci liggéey bi ñu ngi ci soññ jigéen ñi dëkk bi ak jigéen ñi ci bitib dëkk bi di leen wax ñu dolli pësteef yi bu baax góorgóorlu ci waañ wi nañ ko daan defee jàpp ci liggéey bi ba mu teel bañ am ci ngërëmul sëñ bi nañ ko daan amee maa ngi woo ñëpp jigéen ñi bokk ci daayira bi jigéen ñi ñëpp maa ngi leen di woo waa kër gi yëpp bàyyiwuma kenn jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi fas yéene yëkkati sunu kàddu ci kaw ndigal muy ndigal lu jóge ci Serigne Modou Ndiaye mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Serigne Aliou jaar ci jëwrinam di Serigne Fallou mi nga xam ne moo topp ci moom
mu leen di jottali am nuyoo ak cant nuyoo ba nag mi ngi ciy jiital sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi toog toogaayu borom Touba di ci tegit sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Fadal di ci tegit Cheikh Birahim Ndiaye mi nga xam ne moo xalifa sëriñ Birahim Ndiaye ci kaw su jamono yi ñu toll di ci tegit soxna Waalo Ndiaye mi nga xam ne mooy kilifa njabootuk Sëriñ Aliou yi ci jigéen ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo topp ci moom ñëpp kàddu yi nag kàddu yi ndigal la di kàddu yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ñu ci jox ndigal ngir ñu jottalil ko li ko waral nag mooy bis bii nga xam ne amuñu lu may moom muy bis bi nga xam ne Sëriñ Aliou yi ci nekkam daf cee joxe woon ndigal ne waxtu bu ñëwatee bis bu fi bàyyi ko nañ ko ciy ñaanal waxoon ne bu leen ma wutal benn bis sama ginnaaw lépp lu ngeen ma nar koon a defal na ngeen ma ko dugalal ci birub Cheikh Mouhamadul Fadal bi bu boobaa lu ngeen ma ci defal danaa ci jot loola moo tax sëriñ bi ci boppam joxe ndigal loolu ñu toll ci waxtu wi nga xam ne ci lañ ko daan wootee mu joxe ndigal ne nañ ko yëgal bokki jullit yépp ñi nga xam ne ñoo ciy bokki deret ak ñi nga xam ne ñoo ciy bokki pas-pas di ko yëgal ñëpp mboolem li nga xam ne askanoo na ci Maam Maharam nee na mi ngi koy yëgal ñëpp li ko tàmbalee ci njabootu Xaalimor Basin gi ak li aju ci seen ginnaaw ñëpp nee na mi ngi leen ko yëgal di ko yëgal it waa mboolem suñ bokki mbusoobe yi muy sëñ maam sunu maam sëñ mbusoobe di ko yëgal it di tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala di ko yëgal it di tàmbalee ci soxna Fatja ba ci soxna Maymunatul Suxra ak mbooleem njaboot yi nga xam ne ñoo aji ci ñoom sëriñ bi nag nee na bàyyiwut fenn ndax sëriñ Aliou ñëpp la woon ñim amoon ak bokk nit ñi la amee woon ak ñoom xalaaka loolu moo tax du ci bàyyi kenn mi ngi jiital ni kuñ ci tudd sa tur boo gisee woote bi jàppal ne yaa ko tax a jóg nee na mi ngi ci woo ñëpp di ci seenu ñëpp di ñaan sa borom defal ñu ci ndimbal ak tawfeex ba lañ ci yaakaar ak liñ ko ci ñaanal ñëpp sa borom defal ñu ko ni ñu ko bëggee di ca bokk di ko yëgalit mbooleem ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Serigne Touba di wut ngërëm ci ñoom tam daje fa ak ñoom nee na ñooñi ma nga leen ko yëgal di leen ci woo ak mbooleem njaboot gi nga xam ne moo topp ci ñoom di ko yëgalit bokki boppam yi nga xam ne mooy lu jëm ci wàllu aafe ak bokki mbusoo bi yëpp wax naa ko léegi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp di ci woo ñëpp di ñaan suñ borom di mën a ñu mën daje ceeg tawfeexu Serigne Touba. kon Serigne bi nee na mi ngi ci wooyit jànkati xasida yi fu ci waay mën a nekk loo ko mën a jàngal ci ay xasaayit ak ay salaatu ala nabi gannaaw boo defee alquran ji ba noppi ñu yéene yool bi Serigne Aliou sa borom def ko ay xéwal ak leer ak i njëggal fa mu nekk ñam fa mu sotti ko ñam fa nekk ak ñam fa bokk nekkal ñëpp ak ña ko fay fekk leneen la ca dolli ko tim moo di lu jëm ci programme bi 8 heures daal la wax ne ku mu fi fekk ku képp koo xam ne dégg nga woote bii te bokk ci njaboot gi moo xam ci njabootuk pas-pas nga bokk wala ci njabootuk deret nee na sàkku na sab teewaay ci cérémonie officielle bi ñu bokk fi daje jàngikati xasaayid yi nag nee na lu ci waaye mën a def ci lim fa nga nekk na nga ko def addiyaale ko Serigne Aliou alquran ji tim noonu la ko jiitale lu ci waaye mën a def ci lim moo xam ne limu kaamil yu mu mën a doon nee na ngeen ko def te yéen a ko yéen a yool bi Serigne Aliou yi nga xam ne mooy daaree alquran yi nga xam ne ñoo aju ci njabootu kër gi nag ñoom la ca jiital ñooñu moom nañ jàpp na lu ci waaye di def ñoom la koy defal moo tax ñoom nañ jiitu ci alquran ji ak xasaayid yi ak salaatu ala nabi luñ ci mën nañ ko def te yéen a lépp Serigne bi lu jëm ci alquran ji ba tey Serigne Daouda Diouf mi nekk Njuufeen sëñ bi nee na moom it mi ngi ko koy fàttali mu gën koo bàyyi xel bu baax ak mbooleem ñi ko ciy jàppale ñëpp luñ ci mën a wàcce ci limu ay kaamil rek nañ ko def te yéen a sëñ bi yool bi ñaan sa borom def ñu àgg ci jàmm te daje ci ngërëm sëñ Tuubaa jërëjëf tubaarkàlla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير